abonné leen fii ci Salam TV mbokk yi su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor dañuy di abonné fii ci Salam TV soo bañee dara raw la ci Salam TV abonné. asalaamaaleykum soxna si ne rek bugguma sama baat jëm kaw waaw ndax kii bee tax koor gi xam nga rek bi may dugg fii fu ñu xool naa lan moo am sama palaata gi noonu nag yaa ilaha illallah te defal ma palaat yaa ilaha restaurant Seydo tegal ndoxu sewo ba ngi nii oyof nata sell na neex na dafa neex a jàllale sewo amul morom ci réew mi lu mel ni sewo musuma ko gis fenn nee naa la sewo mi benn la fi dootu fi am wallahi wóor na yàlla bismillah suma wooroon du baax koor gi dafa métti te yàgg bàyyi naa foofu sawaay nag muy deew ko xiif su mu ñëwee gën ko ray xiif waar ma jàllale doomu daa bii su si Papa Diop laaloon ak ko bëgg doomu waaye bii raw na la de waaw kay bon corps très bien yow mii ngay woore mii la ñuy woore teg sa dooma tax dama naa bu leen na nga def ñuy wax nga teg ndox mu neex bii di sewo nga xam ne ku koy naan ku ne ci forme ngay ne nga toog jàpp sa ñam xale yi toog ci kër ga xale yi ndaw yi woor ñëw dégg sa koor ndax lan dooma daal Omar yaa bon Omar yaa doo ko sàkkam ni de arrêté sàkkam ni bi laa la wax tay waay merde nga rek yow nii ngay war fan laa jëm maa feebar. waaw boo feebar kañ nga feebar yi estomac. kañ nga amee estomac xiif door ma xiif. Allah yow lii duma la bàyyi nii waay
yow dama lay siwal yow da ngay siw yow non ban suturaal da ngaa suturaal sax magum jëm yow dara dalul barki démb njaay démb ci guddi rek mujj démb lu ma nee benn nga dama fukk tey nga ñëw nekkate nii ngay war estomac bokkul ak loolu Omar mag day joxe bon exemple yow waroo woon dugg ci restaurant même boo wóorulee sax sa néeg nga dox ndànk ci bitig ba wala nga dox ndànk ut loo lekk nga def ko suturaal sa bopp dugg sa biir ne lekk ko waaye lii ñaaw na boo fekkee say moromu doom yi lekk loo leen di wax te ñu mat woor suur bu la ne bul suur jëlal sewo bi jëlal sewo bi naanal waaw kay noo ko gisee ndog jot na ci Ndakaaru ak li ko wër ndog jotul de sa ndogo jot mu naan ndog jot na ci Dakar jaaral ni Bamba jaaral ni génnal doo ko àggali génnal génnal teel dama koy weer teel yeen sewoon teel yaa ko doon nag teel ci koor bi doxal mag mu weer yaa weer sa bopp doxal waarul waaro ñàkk jom waaro wargale lii mooy gaam bi kon man dama am gaam bee ngi nekk nii kii ngay naan waaye képp koo xam nag mbay da nga tëju sa yaram bi di am jafe-jafe nee naa la bii ngay sant